daleen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Kabir TV xibaar yi nag dañ koy door fii ci Sénégal ñi daal di àddu rek ci fichier de parrainage ba nga xamante ne sax DG nee na ñett du ko jox mandataire kii di Ousmane Sonko gannaaw sax Sénat nag ba mu ne yoon la Ousmane Sonko mu jot ci fiche de parrainage am li mel nag daal di indi coow lu bëri fii ci mim réew gannaaw DG nag ba mu bañee wéeru ci Sénat ba tax na sax kii di Valdiodio Ndiaye nekk expert électoral moom nee na ni Sénat jaadu na nag mu daal di solu mbubu DG ngir rek mën a jox kii di Ousmane Sonko ay fiche de parrainage am Ndiaga Sylla nekk moom it expert électoral di ko feelu bool sax moom mi ngi ñaawlu anam ba nga xamante ne moom la administration électorale di tëddee jamono ci Aliou Tine nekk njiital Afrikajom Center jàpp na ne ni nguuru ko Sénégal mbébétam moo di ne rek kii di Ousmane Sonko bañ a bokk ci élection présidentielle 2024. ca États-Unis bokk na li ci fës moo di ne doomu Donald Trump nekk njiital réew ma yoon di leen oo ngir rek ñi fekkee procès bi ñu duppee Trump organisation gannaaw yoon ba mu dégluwee ancien président bi léegi ay doom moom ñoom it tàmbali nañu di amal ay témoignages ci procès bu ñeel civil organisation Trump foofee ca New York procès bi le sax dana dem ba weeru décembre kuréel bi le sax liñ koy toppee moo di ne dafa amal ab surévalué ci ay biens mobiliers ngir rek mën a am ay prêt yu baax ca banque yi waaye tamit am ay contrat yu baax ci lu ñeel wàllub assurance danañu xam yoon fu muy mujjee ak ñoom. guerre bu am ca Proche-Orient tax na sax réewu ko Ukraine moom it daal di am ab tiitange ragal ne sax ni amaana ñi ko jàppal tànk daal di ko fàtte cong ba nga xamante ne sax Hamas jot na ko amal ñi ki juróom-ñaar fan ci weeru octobre ba tax na sax fitna daal di jolli foofee ca Proche-Orient tax na àdduna wërgal këpp seen xel nekk ci li xew foofee ca bande de Gaza ak it Israël buñ sukkandikoo ci RFI moo di ne guerre Ukraine jeexagul ba tax na sax ONU maanaam mbootaay xeet yi di sàkku rek ngir ñi bañ a fàtte Kiev ca États-Unis su fekkee ne républicain lu ci gën a bëri ñoom ñoo contrôler Sénat ñoom ñi lee Israël lañ gën a jàppal tànk birum Kiev nag dafa mel ni bokkut seen itte bu baax a baax. ca Gaza lu tollook ñeenti téeméer étranger ak it ay binationaux jot nañ leen évacuer ca Gaza niki jeudi ci suba si fitna bi dox diggante Israël ak Hamas def na léegi ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci ay bis daluwaayu réfugié bi nekk ca Jabalia te nekk sax ca botu gànnaaru bande de Gaza waaye Israël jot nañ ko bombardé li mel nag nekk ñaareelu yoon niki ci àllarba ci ay fukki doomu aadama yi nga xamante ne dañoo am ay gaañu-gaañu te nekk ay palestiniens ak it ay téeméeru étranger nag autorisé nañ leen ngir rek ñi évacuer leen ca Égypte maanaam ñu jógee Gaza utale ji ca Égypte lu jege 80 palestiniens yi nga xamante ne dañoo am ay gaañu-gaañu leen rawale génne leen ca Gaza yóbbu leen ca Égypte daa leen awale sax ca pont passage Rafah niki àllarba ji bi guerre gi tàmbalee ba tey lu tollook 1400 israéliens jot nañ ci ñàkk seen bakkan 332 nekk ay soldats buñ sukkandikoo sax ci l'armée israélienne moo di ne ñaari téeméer ak ñeenti fukk doomu aadama ñoom ñoo nekk ci loxo Hamas naka noonu lu ëpp 8700 ci ay palestiniens ñoom it jot na ñàkk seen bakkan ca Gaza lu ëpp ñetti junni ak juróom téeméer nekk ay tout tànk buñ sukkandikoo ci ministère bi ñu dénk wàllu wérgu yaram. ci lu ñeel wàllub élection état de droit jamono ji nag démocratie dafa daal di deltu ginnaaw buñ sukkandikoo ci benn rapport ba nga xamante ne sax think tank international IDEA moom moo ko jot a fësal buñ sukkandikoo ci bile rapport moo di ne lu ëpp ci réew yi nekk ci àddina wërgal këpp seen démocratie dafa daal di sooxe rapport bile sax ngir think tank international IDEA def ko dafa daal di sukkandikoo ci ay indicateurs démocratiques lu ci mel ni liberté citoyenne indépendance judiciaire ak it lu ñeel wàllu participation politique. fii la ñu yem ak yéen di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp bi ak ci teewlu bi fii ci Kabir TV ñu joxante dig daje ba suba incha allah.